asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. tey nag ñu bëgg a joxlante ak yéen ay kàddu ci xew-xew yu mujj yi nga xam ni moom ngeen gis ci réew mi. loo xam ni nag du fi bees moom mel na mi ngi bëgg a yàgg, mi ngi bëgg a yaatu, mel na léegi dafay bëgg a bokk ci suñu dund. muy ay vidéo yoo xam ni vidéo son yoo xam ni yi dañ ko gaaral nit ñi ci internet. muy Moustapha Cissé Lo mënuma bañ a tudd turam ndax dafa représenté ci réew mi lu am solo. vice-président assemblée nationale, député, président assemblée nationale CEDEAO ak yeneeni ndomba tànk nga xam ni kooku dootul n'importe qui, du ku nekk ci Sénégal. ñu teg ay kàddu yoo xam ni yii yaakaar naa ne kuy dégg lu ñaaw bariwul loo dégg lu ni mel. saago yoo xam ne yii ku tàyyul ci déglu boo ko dégloo ba noppi da ngay miir. saaga nag façon nit yi ñoo daan faral di ko def. ku àndul akum xelam dof daan na saaga moom lay dëkkee. bari na ku xam dof gémmiñam lu mel rek moo ciy génn. wala koo xam ni kii dafa jaxase am xelam naan sàngara wala mu tox yàmba wala mu drogué wu beneen xeetu drogué kookaat mën nay génnee saaga. ku réew itam nag ba réewande ga jéggi dayoo mën nay génnee saaga ci gémmiñam. yar bu bon dana tax nit di génnee saaga ci gémmiñam. gémmiñ guy ñàcc itam du wax jàmm moom. gémmiñ guy nàcc nag suñ ko waxee mooy koo xam ni kii jàpp na ne dañ koo tooñ, dañoo jalgati àqam te amul meneen pexe lu dul làmmiñam. mu ñooñu daañu faral di génnee lu ñaaw ci seen gémmiñ. lii de xew ci réew mii warut a bett kenn parce que niveau doomu aadama yi mooy feeñ noonu. soo àndee ku mel na ñii ma la wax kenn nga séq ak moom bu la dara bett ci ëllëg li lay dal bu la ci dara bett. su dee nag ay saaga moom ni ma leen ko waxee sànq dégg nañ ko ci réew mi ba tàyyi. déggoon ngeen fi xale bu jigéen boobu ñuy wax Penda Ba. yaa xam moomu nga xam ne moom la ñu jëbale saaga yi ba mu ne nee day porter plainte moom itam. dégg ngeen fi benn vidéo boo xam ne yii noonu la ca def. saaga safeetul ci Sénégal tàmmaloo nañ ñu ko wala boog tàmmal nañ ñu ko ba nga xam ni dootul choqué nit ñi. ndax dégg ngeen Farba Ngom nee na moom bañul ku ko saaga moom ku saaga parti bi lay bañ ak ku saaga régime bi. kii moo deltu ginnaaw, kii moo ñàkk maana. sa ndey ak sa baay say maam ñu saaga leen nga ne ñoom saaga yooyu safu la. saaga régime bi daal nga mënta nangu ak saaga parti bi. kooku est-ce que moom jar naa waxalati? est-ce que kooku jar naa waxalati? su fekkee ne dañuy jàpp nit nag ngir ay saaga bu ñu jàppee Cissé Lo du ma bett ndax jàpp nañ fi nit ñoo xam ne ñii dañ leen a ëpp doole rek. defoon nañ ko fi Ami Collé ci benn son boo xam ne bii dafa rëcc ci WhatsApp ñu jàpp ko yóbbu police. suñ ko bàyyee mu demit du ma bett ndax bàyyi nañ fi ñoo xam ne la ñu wax a gën a garaaw foofu. kon saaga moom aliyaasu billah fi ñu toll ci niveau bii dootoo xam kan moo war a saaga ñu jàpp ko ak kan moo war a wax saaga ñu bàyyi muy dem. te nag
bu ñu demee sur le plan juridique ci wàllu yoon nag léegi ndax dëgg kii nga xam ne moo wax yu ñaaw yu jéggi dayo yooyu wax ko ci groupe WhatsApp wala mu wax ko ci biir compte WhatsApp am ci ni ma ko déggee te defe naa ne kenn doful xam nañu nu mu demee am na ku mu doon waxal kooka am na lu mu ko wax est-ce que kooka génnee nañu la mu wax moom est-ce que ki nga xam ne moom moo diffuser données personnelles yooyu est-ce que moom génnee na moom bosam est-ce que génnee na bosam Farba Ngom bi mu koy tontu lu gaaw tudd na ci ndofuk baayam moom tudd na loolu ci Cissé Lo kon kay woote bi ñëpp lañu waroon a woo xanaa ñoom liñ ci war a yitteel nag ñun citoyens yi ngeen baal ma baat bi du jëfi xaj yooyu ndax yooyu jëf xaj yi sax jëfeetuñu ko waxuma la nit ñu baax ñu yar ñu dese jom ak ngor ak sutura ak yare ki teggin dootuñu def loolu déedéet yii moom dalay woon rek niveau bi nga xam ne ñun suñu réew fa la toll parce que su fekkee ne citoyens yi noble yi nit ñu baax ñi gor ñi dañoo jël seen destin ñëpp ko teg ko ci loxoy façon nit yu mel nii dañu war a tiit li ma ci yitteel te war a yitteel sénégalais yi mooy suñu alal ji nga xam ni moom la Moustapha Cissé tudd ne mi ngi ci seen biir loxo yooyu ñu koy saax-saaxee ay tonnes la ñu tudd loolu su fekkoon ne dañuy portente plainte loolu la ñu waroon a portente plainte ngir mu leer ci bopp citoyens yi fu seen alal dugg moom Moustapha Cissé Lo waxal nañ ko ci 3000 tonnes d'engrais tuddal nañ ko ci 300 tonnes de ñebbe tuddal ko ci 500 tonnes d'arachide ak yeneen ñu nekk ci réew mi di ko paccoo di ko tër di ko tong-tong loolu moo waroon a doon li war a leer ci ñun ndax ñun looloo ñu ci yitteel bu leen yem ci saagante dugg leen ci ruq dóorantey kurpeñ génnee leen i fital rayante ndax yàlla ñu noppalu ñun liñ ci intéressé mooy loolu moo ñu ci intéressé su fekkoon ne réew mii dafa mës a tëdd ci yoon ak njub su fekkoon dafa tëdd ci yoon ak njub duñu agsi fii tey ndax procureur mii ñuy wax autosaisiral defal lii defal laa waxal ci kii bi déedéet procureur moo ñu gën a dégg li xew fuuf lu xew ci Sénégal midi 3 procureur yëg na ko waaye moom ay ordre képp la mës a jël ay ordre lay exécuté defal lii mu def bàyyil mu bàyyi loolu moom en tout cas moom la ay jëfam wone ndax lu mu bës a bëgg a régler na ko lu mu bëggut a régler dañu nit ñee cay topp wax ba loola weesu waaye duñ ca gis benn réaction lan la citoyen bi war a jàng ci lii su fekkee ne ñun naru ñoo dëkk ci torox ba dee suñuy doom dëkk ci torox ba dee suñuy sët dëkk ci torox ba dee lan la ñu war a jàng ci lii rawatina nag baadoole yi baykat yi néew ji doole yi nga xam ni mbay la ñuy dunde masalan nga xam ni yow semence yi nga xam ni moom lañ lay jox benn tool aw lew ruq su ndaw rek 5 fukki kilo 4 fukki kilo ki ci ëppale bërigo ki ci gën a tane borom dëkk ba 2 bërigo 3 bërigo ay nit ñoo xam ne ñii duñu ay baykat fekkew ñu fu ñuy bayee ñu jël ay jiwu jox leen ñu wëlbati ko jaay jox engrais ñu jaay jox yépp lu ñu jëm ci wàllu mbay nga wëlbati ko jaay def xaalis ci sa poche loolu moom la Moustapha Cissé di wax waaye loolu musta ump kenn ci réew mi kon citoyen sénégalais yi lan la ñu war a jàng ci lii mooy ñun ñii ñoo nekk ci guddi gu bët setagul lii nag dañ koy bàyyi mu dem ñu dund ci ñun suñuy maam dund ci suñuy baay dund ci ñun ñu fas yéene di ci dund suñuy doom dund ci ëllëg loolu la ñuy nangu yaakaar naa ni lii war na jeex nag jot na sëkk mu jeex nag ñii ñu wetti leen sànni ci àll ba ndax nag xam nañu ni mënoo liggéey mënoo jëf lu baax mënuloo defar mënuloo soppim réew boole ci di fontoo nit ñi di leen këll-këllee loolu citoyen yi ñoo ko war a fajal seen bopp te jot na sëkk nag assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu